asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen bokki taalibe yi nekk Italie yëgle bi yéen la soxal. ginnaaw bi ñu lëkkaloo ak association Cheikh Ahmadou Bamba bi amal 8 juin ca Pontevico téere bi nga xamante ni bindoon nañ ko ci dunduk sëriñ bi te tudde woon ko Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission. boo koy tënk ci wolof mooy mujjug nooni sëriñ Tuubaa yi. bu dee ci italien cosa ne fu di coloro che tentarono di ostacolare la missione. téere boobu nag tekki nañ ko ci làkku italien. yéen yi nga xamante ni seenu njaboot foofu la ñu juddoo foofu la ñu jànge te léegi màgg nañu ba yëngu ci biir daayira yi, fexe leen ba kenn ku ci nekk ci ñoom am téere bi ba mën a xam sëriñ bi. ndax ñoom kat ci kanam tuuti liggéeyub sëriñ Touba bi ngeen yor foofu ci Italie ñoom tout tànk yi ñoo leen ci aw, ñoo leen ci noppal. kon day baax lool nag bala ñuy jël matuwaay yooyu muy responsabilité yooyu ci biir daayira yi ñu xam kan mooy Serigne Touba. kon téere baa ngi noonu génn na. képp koo xamante ni bi itam yittewoo nga téere bi numéro yi may bëgg a wax mën ngaa jokkoo ak ñoom ngir noo amee ci téere bi. Serigne Modou Thiam ak limatam maanaam numéro téléphone am di 328 80 39 645 wala Fada Ngom numéro am di 329 61 96 297 wala Makhtar Mbow numéro am di 329 89 45 269 wala Brima Ndiaye numéro am di 327 18 70 366 wala Ablaye Diallo numéro am di 320 48 62 987 wala Kiné Xuma numéro am di 388 35 99 050. mbokk yi numéro yi képp koo xamante ni yittewoo nga téere bi ak foo mën a nekk ci Italie soo jokkoo ak ñoom danañu ci taxaw ba nga jot téere bi. kon na ñëpp fexe rawatina ñi yor seenu njaboot foofu, ndax gone kat làkk wa nga xamante ni ca la jàng ba am ci ay lijaasa mooy ay diplôme te mooy italien. téere bi bu ko jàngee dina xam kan mooy Serigne Touba ak ñi doon fexeel Serigne Touba fan la ñu mujj. mbokk yi kon téere baa ngi noonu. képp koo xamante ni bii yittewoo nga ko ak foo man di nekk wooteel. waaye bu ñu yàlla yóbboo ci bisub Serigne Touba boobu ñu joxoon Cheikh Mamadou Mourtada muy 8 juin wala le 8 juin téere bi dana fa jàppandi.